يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء قادم رضوان من فيه قابوا بالحلاوات يا لعف نفسي على فقد الأكابر من قابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم وسور معا مثل العفيف بوجه كالقبوات كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا يعودون ترك الورد bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yéen mbokki jullit yi fi toog yéen mbokki taalibe yi fi toog góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi nag fii nu toog surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bii toog ndax ku bëgg a sant Serigne Touba surtout maam Cheikh Ibrahima Fall fekke ko baye boo nga xam ne lu waay sant Serigne Touba rek Cheikh Fall nga ciy dimbale kon Serigne bi noo lay siyaare bu baax di siyaare surtout Serigne Touba bi nekk ci biir ak njaboot gi jël siyaare kër gi nag teg ko ci loxol sëñ Daam yi ak sëñ Seydou mii
te di leen balu àq bu baax a baax a baax di leen bëgg a leeral ne kàddu yi ñu bëgg a yëkkati lépp lu ma ci juum rek matali doomu aadama dong la lépp lu ci jub itam bëgg ngeen gën a am pastéef ci liggéey Serigne Touba rek la ndax àdduna bii nu nekk day Serigne Touba ko moom ak àllaaxira ñu jëm itam àdduna ak àllaaxira Serigne Touba ko moom fii ngeen toog rawatina bâtiment bii bi tubaab yi teg xeer yi seen jotaay bii tax ko woon waaye Serigne Touba lépp lu yàlla bind ci lu baax rek fay na ko kon Serigne bi bu fekkee damaa ñëw ci bis bii ñu ne dañuy sant Serigne Touba war naa am ay kàddu yoo xam ne war naa ko ci yëkkati ngir ñëpp mën koo jëriñoo Serigne Touba moom bu ko war a sant rek amul ci àdduna ndax bu dul woon ak moom day wallaahi xasim ay tubaab la ñuy moom Serigne Touba liggéeyal na yàlla liggéey boo xam ne yéen ñii ki ñu ko yàlla fayee ci ngeen may wax ne sant Serigne Touba man day Sëñ Fallu laa tudd sant Sylla di doomi Sëñ Matar Sylla moom soxna Mariama Kunta Mbàkke moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul man sama maam ju jigéen Serigne Touba mooy waajuram sama maam moom Sëñ Fallu Mbàkke ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nii laa demee ci kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke itam moom ma yar ndax ci daaraam laa nekkoon ba bokk ci jëwriñ ni xel toom yi bi may wàcc di ñibbi sama kër baay soxna ak ay doom laa yóbbaale sama kër baay kon lépp lu ma leen wax lépp lu ci juumte ak matadi képp la waaye sant Serigne Touba jëmmi doomu aadama ji ci boppam ku ko gis rek war naa xam ne kii mi ngi sant Serigne Touba sant Serigne Touba ci jëmm lay tàmbalee soog a àgg ci jëf kon luñ gën a mu wormaal suñ jëmm yi ci teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim rek nañ ko jël suñ kàddu yi fu ma toll la may wax ne luñ ko gën a mën a wormaale ci teg kàddu yi ci yoonu siraatal mustaqiim nañ ko jël te nangoo liggéey tey dimbale te góorgóorlu bu baax ci daayira Serigne Touba bii ngeen nekk mboolem fu waay nekk ci daayira Serigne Touba rikk na nga fexe ba bokk ci ñamante daayira ndax liggéeyu Serigne Touba bii de li muy yaatu taalibe bi Serigne Touba yi rek ko fa def lan lañ ko fa defee mooy booloo tey boole seen alal di ko jox di nekkal Serigne Touba kon daayira yi Serigne Touba yi na ngeen ko fonk bu baax a baax a baax a baax rawatina ñaanal xasida mii ngeen di jàll léegi maa ngi nettali ne Serigne Touba am na wax joo xam ne da ko waxoon ci njëriñ joo xam ne kenn ku nekk war ngaa jël wax ja def ko téere boo xam ne nii da nga koy tegtaloo riir mi ak coow li bari na ci adduna bi lool kenn fu nekk waaye dañ ko boppam di wax loo xam ne nii saa soo wootee ci Serigne Touba ba nit ñi wuy si la nga war leen sa bopp fàtte Serigne Touba te Serigne Touba daa toog ci njëriñ ba mu yàgg léegi laa koy nekk am benn sàcc boo xam ne dafa sàcc foo xam ne soriwut kër Serigne Touba gi ci njëriñ ñu di ko dóor mu yuuxu yu méttee Serigne bi dégg ko ba mu yàgg mu jékki-jékki ne Mbacke Diouf loolu mu doon ku xamul Mbacke Diouf ba këneeku Serigne Touba loolu mu nekkoon njëriñ ana Mbacke Diouf loolu mu doon sëñ Mbacke Diouf ne ko ah Mbacke de daa mel ni daa am ku liggéey woon la mu yoroon doyu ko mu dajeeg loo xam ne moomu ko mu boole ko la mu yoroon seeni borom yëpp nag yokk seeni jéego ba dab ko yoroon lu mel ni ay yar jëmi ko ci aw yaramam moo tax mu yëkkati kàddoom gi ba kàddu gi egsi ci kër sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg mu ne ko Mbacke Diouf de taxaw gi nga taxaw man moo tax nga mën koo waxee noonu daal di ko Mbacke Diouf de taxaw ku baax wala ngay def lu baax mbaa ngay wax lu baax dana tax a baax dana tax am lu baax taxaw ku baax wala ngay def lu baax mbaa ngay wax lu baax dana tax am lu baax ñun ñi toog fii ñëpp amul kenn ku ci bëgg lu baax bu dee oto bu gën a baax nga gën a bëgg bu dee kër ga gën a baax nga gën a bëgg bu dee soxla noonu yombal xiyaam sawar ak àjjana fa nekk te kenn ku nekk àjjana nga bëgg a def Serigne Touba nee na di def lu baax wala ngay taxaw ku baax wala ngay wax lu baax dana tax am lu baax Mbacke Diouf loolu lan la mënoon ne ko ab sàcc li ñu dóor ci mbedd mi waaye Mbacke daa am ko liggéey wala mu yoroon doyu ko mu dajeeg loo xam ne moomu ko mu boole ko la mu yoroon seeni borom yëpp ko yokk seeni jéego ba daf ko yoroon lu mel ni ay yar jëmee ko ci aw yaramam moo tax mu yëkkati kàddoom ba kàddu gi egg ci kër Serigne Touba ne ko Mbacke Diouf taxaw gii nga taxaw man moo tax nga mën koo waxee ne ko taxaw ku baax wala di wax lu baax wala di def lu baax dana tax am lu baax kon rëcc suñ jëmm yi nañ ko sàmm bay def lu baax di wax lu baax di jéem a taxaw lu baax am murid laa daanaka jur di wax nit
nit ki buñ la gisee rek war nañoo gis ci yow Serigne Touba waaye fii nii am murid laa dañu xam ne am murid nga dara jëlu ko ci àdduna dara jëlu ko ci àdduna saa suñ la gisee nañ gis sa jëmm ji ngay nit ku sell nit ku set nit ku baax nit ku nangoo liggéey nit ku fonk ay waajuram nit kuy dimbalee Serigne Touba ñetti royteef dong la Serigne Touba bàyyi ci kaw suuf képp ku jàpp ci royteef yooyu bu ëllëgee yow ak yàlla Serigne Touba nekk nga fekk ko Serigne Touba ñi mu yaraloon boppam la fi bàyyi Serigne Touba ay dooyu boppam la fi bàyyi ak lim bind bàyyi mboolem ñi Serigne Touba yaraloon boppam ku leen di roy bu ëllëgee yow ak yàlla Serigne Touba nekk nga fekk ko doomi Serigne Touba yii yoon wañ jaaru képp ku ci jaar bu ëllëgee yow ak yàlla Serigne Touba nekk nga fekk ko man day Serigne Saliou laa xam ne am naa ci kër ñaar fukki at ak juróom-ñaar waaye Serigne Saliou Mbacké mësta manqué dara ci àdduna ci ak jaamu yàlla lépp lu mu war a def ci jaamu yàlla bu waxtu woo jotee am lu mënoon a nekk rek da koy bàyyi dem defi la war a def bu dee njàng alxuraan noonu bu dee njàng xasida noonu bu dee dalal ay gan noonu bu dee ku war a waxtaan waxtu moom ko war a def saa su jotee lu mu jàppoon da koy bàyyi te dem defi kon rikk na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yàlla bi ñuy bind ñuy fo ak ñuy jaaxal nga taxoon mu bind yàlla ba ñuy bind ñu jaamu ko rek taxoon mu bind kon rikk nañ góorgóorlu bu baax fu ma toll damay wax ne daanaka topp sëriñ si ñuy tudde sëriñ ñi ñaan muy jibar yi foo toll ci àdduna loo ñàkk ci àdduna jàpp ne nit dana ko teg wala loo ñàkk nga jàpp ne damay ñaan lu juutu ay bu ma ñaan lu jiwoon am ko lu mata mooy toogi noonu nit ki bu dee taalibe bi Serigne Touba buy dëgg ci moom nangoo liggéey bu wér fonk ay waajuram téye leen xam ne waajuram yi bu dul woon ak ñoom du ñëw àdduna jël ab sëriñam teg ko ca kaw di liggéey Serigne Touba bu baax a baax daanaka loo bëgg mën nga ko am daa am nit koo xam ne daa ñëw ci Serigne Touba ci njaareem ne ko man kat Mbàkke damay bëggante ak sama doomi nijaay soxna te bëggoon na ñaanal ma jël Serigne bi toog ba mu yàgg mu ne ko loolu di jël sa ñaan ndax soxna day ñett rek la kii sa wàll ak ki duurul sa wàll ak ki sa wàll nekk wàllu keneen nekk kii sa wàll boo yorutoon dara itam da nga ci jot ki duurul sa wàll boo yoroon loo yor lu mu bari du tax nga jot ki sa wàll nekk wàllu keneen nekk ci itam da nga ko yor ba sa wàll jeex rek keneen ki ci wàllam nekk jël dégg leen di wax Mbàkke sama doomi nijaay laay bëgg ci bëgg nga ñaanal lu may ko sëñ bi ne ko loolu jër di ñaan ndax soxla ñett la kii sa wàll ki doonul sa wàll ki sa wàll nekk wàllu keneen nekk kii sa wàll bu yurutoon dara da nga ci jot ki doonul sa wàll loo yor lu bari du tax nga jot ki sa wàll nekk wàllu keneen nekk ci da nga ko yor ba sa wàll jeex keneen ki ci wàllam nekk jël kon nañ leen góorgóorlu ci liggéeyal Serigne Touba nañ leen góorgóorlu ci nangoo liggéey nañ leen góorgóorlu ci daayira Serigne Touba yi fu ma toll damay wax ne daayira Serigne Touba yi mooy Serigne Touba ci seen biir ndax lii ñuy dajale ren ba déwén di ko yëg fi nekkal Serigne Touba fan la leen koy dugalal mooy fi liggéeyu Serigne Touba bi toll rek réew yi li muy sori war ngeen a xam ne Touba gee la fa nekk li ëpp ci li ñuy liggéeyal Serigne Touba addi yi jóge bitim réew moo ëpp ci yaakaar yi kon lu ngeen góorgóorlu ci dajale seen addi yi di ko yóbbu Serigne Touba dama ciy soññee bu baax Serigne Saliou itam daana wax ne lu ngeen mu fi indi lu mu bari ngeen àndandoo doon benn moomu ko gën ndabul teranga ñëpp yorandoo ci seen loxo ba ndab li pàllax di tuuru moo gën xëccoo ko ba mu xottee ndax bu pàllaxee di tuuru bu ëllëgee boo ci defee dara am lu ko mën a téye saa su xotti koo nag loo ci mën a def ci àdduna day tasaaroo rek kon na ngeen fexe àndandoo seen xol yi def ko muy benn na ngeen fas yéene nangoo liggéey te bu leen fàtte fa ngeen jóge woon bu leen fàtte la ngeen bàyyi ak ñi ngeen bàyyi lan ngeen bàyyi mooy Serigne Touba ak njabootam ñan ngeen bàyyi mooy seen bokki bopp yi ak si tàmbalee ci bàyyi ak bàjjan ak maam ak doom ak nijaay rikk bu leen fàtte ci seen teraanga yi ngeen yor te kenn ku nekk nga xam ne fii ngeen nekk jeex na ba pare lu yàgg-yàgg da nga fi jóge tubaab yi ngeen nekk ku ci màgg tubaab soxlaatu la borom doole lañ soxla ku mën a liggéey kon boobu lu ngeen mën a am ci àdduna dee leen bàyyi xel fi ngeen bàyyi woon fas yéene faa investir loo xam ne bu ëllëgee bu ngeen dikkee mu amal leen njëriñ waaye toog ay nit ba mu yàgg naan toll wax naa ay temps dara jëru ko ci àdduna fexeel ba temps boo toll lii jox ko Serigne Touba lii jox ko say waajur lii dimbalee ko sa njaboot lii fas yéene jee téye loo xam ne bu ëllëgee nga boo màggatee nga mu man laa dimbali waaye ne ci àll bi ba sa doole jeex tàkk daanaka defaloo Serigne Touba dara ci àll bi la ca topp Sénégal nga ma jóge woon bàyyi woo fa loo xam ne bu ëllëgee nga mën a ñibbi nekk fa ak moom dara jëru ko ci àll bi rek na ngeen góorgóorlu bu baax a baax
ciy bëgg a teg nga xam ne moom laay tëjee samay wax sama tur wii di sëñ Fallou Sylla daanaka ku amul internet ci këram amul saa soo bindee sëñ Fallou Sylla li ma bëgg a wax lépp da nga jàkkaarloo moom man de nee naa leen Serigne Saliou Mbacke moo ma yar waaye Serigne Touba sama maam la ndax doomu Serigne Touba ju jigéen soxna Mariama Kunta Mbacke moom Serigne Touba maa ngi ëpp xalifaam tey ci kaw suuf su fekkee lu ma añee la am lu ma reere Serigne Touba dimbale ma ba am naa ko ba mu mat sëkk su fekkee lu ma dundale sama dongo yi la Serigne Touba dimbale na ma ba am naa ko ba mu mat sëkk man Serigne Touba bu muy séddale fàttewu ma te xam naa yéen ñi kenn la ci fàttewu sama baay bi sëtu Serigne jarbaatu Serigne Fallou yaayam ak Serigne Fallou bokk ndey ak baay soxna Mariama Kunta mi ngi wàcc ab liggéey 1922 moo ko Alaaji Malick Si nga bokk benn bis bu ñu wàcc ab liggéey sama maam jógee na fi ba am juróomi at Serigne Touba soog a ñibbi si Touba nga xam ne sama maam ba mu fi jógee léegi mat téeméeri at sama baay bi nga xam mooy Serigne Matar Sylla 1918 la gane jamono bi mu ganee jamono bay toll ko am juróomi at rek ci la waajur ma wàcc ab liggéey Serigne Touba woo maam boobu sone ko dama jëli leen nga indi leen fii ci kër gi ci njëriñ ñun ñoom dañoo ximiku rek tàmbalee xam ne comme nii gone yi di def ñu yem Serigne Touba xam ne kii ku ñu wormal sama baay nee na moom de mën naa waat ne Serigne Touba la tàllal ay loxoom jébbalu ci moom te loolu la ko waral sëñ bii maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall daa am benn bis muy siyaare si njëriñ mbooloo mi bari lool ci penc mi sama baay dégg ko dawee ci biir kër jigéen ñi ñëw di seetaan si bi mu ñëwee di seetaan si maam Cheikh Fall xool ko ba mu yàgg mu ne ko ndongo li noo tudd mu ne ko Matar Sylla laa tudd mu ne ko xanaa soxna Mariama Kunta la jur mu ne ko waaw soxna Mariama Kunta la jur maam Cheikh Fall làmb jibaam génne ci ab dërëm jox ko dërëm bi ne ko lii sa addiyee maam nee na ma jël dërëm ba rek daal di daw wuti kër jigéen ñi ngir bëgg koo waaye maam boobu ne ko maam am naa xaalis nee na bi may dugg ci biir kër gi rek daje soxna Fatou Sylla libaas mooy jur soxna muy Mbàkke moom borom Touba nee na moom mu ne Matar looy daw ma taalal ko ne ko maam am naa xaalis am naa dërëm maam nee na soxna Fatou Sylla téye ci loxom bi ne ko nañ dem ci sa maam ma dimbale la ndax xam naa sa bopp bu rëy bi ku la dimbale wu doo jariñ nañ dem ci sa maam bu ñu demee nga jox ko dërëm bi ne ko maam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira nee na ak takkusaan la ma ànd ak soxna Fatou Sylla libaas mooy juru soxna moom i borom Touba nee na ak takkusaan la ñu ngi fekk sëñ bi toog ci lu mel ni ab tóoj di jàngal ñi ñuy tudd di tudd soxnaam jëwatu bi ko xaadira bi muy waaye nee na ci ginnaawam lañ nekk moom mu toog jublu penk bu waxee ñu di ko tontu nee na di egsee ba toog ci kanam sëñ bi ne ana lu mu doonoon soxna Fatou Sylla libaas ne ko Matar mii ko daa am liggéey bu mu la bëgg a jël sëñ bi ne ma topp si yëkkati dërëm ma teg ko ci loxoom sëñ bi téye dërëm bi ba mu yàgg mu jox ko soxna Fatou Sylla ne ko dem leen ngeen jëndi ci koppi xulal te ñëw nee na ma ànd ak moom boobu penc mi sëñ bu sant jaxate moo fa nekk di jaay ci penc mi bu ma taan gis ko jógee ci Serigne Touba dootu wax ak kenn te di lijjantiwul kooku ba noonu nee na mu jël koppee laxas ko laxas bu rafet daal koy jox soxna Fatou Sylla libaas ma àndaat ak moom bu sukk ci kanam Serigne Touba Xaadimu Rasuul soxna Fatou Sylla jël kopp yi jox ko sama baay sëñ Matar Sylla ne ko joxal sama nee na ma yëkkati kopp yi teg ko ci loxol Serigne Touba Serigne Touba jël kopp yi teg ko ci ne ma daa wax li nga gën a bëgg ma defal la ko nee na Serigne Touba baat bi da doon riir ba buy wax daanaka li may wax doo ko xam mu ne ko man ne maam li ngay wax xam ma ko mu ne ma daa wax li nga gën a bëgg ma defal la ko mu ne ko maam li ngay wax xam ma ko mu ne ko topp si sama baay nee na ma topp si ba egsi ci tànki Serigne Touba yi mu téye sama ñaari nopp yi nee na Matar dama wax ne li nga gën a bëgg wax ko ma defal la ko nee na ma ne ko man de man dëkk Touba laa bëgg ndekete Serigne Touba dundam gépp bu amee lenn lu mu ciy bëgg Touba la bi ne maam man dem dëkk Touba laa bëgg sëñ bi dafa daal di jóg rek jéggi ko rek daal di jàll dugg ca biir kees ka tudd fa lu yàgg nee na soxna yi ñi naan soxna Fatou Sylla libaas ba ne waru leen fi war a indi bañ ci yoon njàppam yi sëñ Touba ne ci biir kees ka ba mu yàgg mu dellu si waat ndax am moos bëgg gii ma bëgg Touba ndekete gone yu tuuti ak picc yi xam nañu ndax am moos bëgg gii ma bëgg Touba ndekete gone yu tuuti ak picc yi xam nañu ne ko Matar defal naa la bëgg gi nga bëgg Touba defal naa la keroog ba Serigne Saliou Mbacke yëkkatee ñaar téeméeri kër jox ko dafa wax ne man de dama jébbaloo sama maam mu ne ma loo bëgg ma ne ko dem dëkk Touba ci sama kër gi ak jumaa ji ñaari gën a dox ci diggante ak jumaa ji ñaar téeméeri kër yi ma sama nijaay jox li ma fas yéene mooy liggéeyal bi sama maam jumaa joo xam ne deuxième grande mosquée de Touba laa koy tuddee ko dem sa kër tàppel ci internet bi xool ba xam jumaa ja nu mel daal di tàmbali jumaa ja ba mu ko tàmbalee biir bu néew sama baay wàcc ab liggéey fekk man may soog a jógee kër Serigne Saliou Mbacke ca daara ja àggale liggéey ba képp mooy sama ndam ci àdduna ñàkk koo àggale mooy sama gàcce ak àdduna ak bu àllaaxira ma sol sama daal yi fas yéene fu taalibi Serigne Touba yi nekk ma fekk leen ko
jumaa ji lu mu néew na boo tàppee xam ne jumaa ji man sama jëm bopp def naa ci lu ëpp téeméeri million te ci taalibe yi Serigne Touba yi doomu laa ko jëlewu ma ko ci ay naag jëlewu ma ko ci ay bayar de foofu te dégg naa arab mënoon na maa dem ko ci ay financement waaye damaa xam ne ku la mënal dana la sañal te taalibe yi Serigne Touba yi li yor lew na leen moom ma wutal ko carte barkeelu yoo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ daam si ñebe bi mi la woo léegi di wax ak yow moo ma wax ne ma maam bu sa silla maamam ji jur ndeyam kër Serigne Touba gi ci njaareem la nekkoon nee na daa am benn bis sëñ Matar dugg ci biir kër Serigne Touba ci njaareem sëñ Touba jox ko ñaari mbir ne ko Matar boo demee nag ci may say bokk ndax nit lu mu am da ciy may bokkam nee na ba mu ñëwee ci kër jigéen ñi day dagg ci mburu mi di jox soxna yi waa kër Serigne Touba yi naa leen sa maam nee na naa leen ci may ndax nit lu mu am da ciy may ay bokkam sama baay daal dina kër yi nga xam ne moom la ma Serigne Saliou jox la ma ci fas yéene mooy tabax ci deuxième grande mosquée de Touba daal ne pas-pas ak yéene ji ma ci amit mooy bi Serigne Touba nekkee Gabon bant yam sampoon te Touba bi buddi bant yee sànni ko man Matar si la fas yéene naa jël benn bant samp ko fii ci Touba bant yooyee moo ma tax a jóg ci taalibe Serigne Touba yi ma yaakaar ne 5 euros taalibe Serigne Touba bu ko mën na am de yaakaar naa ne bëriwul ma jël fa liggéeyub jumaa ji toll jël fa daw sëñ Matar si la def ko ci ak liggéeyub jumaa ji fi mu toll lépp ma boole ko def ko ci carte yi benn bu ne 5 euros la ma ci jublu mooy 5 euros mat na 3000 francs te 3000 francs mat na saako ciment te damaa yaakaar ne taalibe yi bu ma paree joxe saako ciment du ma sonn man te li ma bëgg danaa ko am lii mooy yitte yi nga xam ne moo ma andi woon ci seen biir daaw keroog laa fi njëkk a ñëw itam tey jii itam loolu moo ma fi indiwaat ma bëgg képp kuy ab taalibe liggéey bii Serigne Touba rek laa koy liggéeyal liggéey bii Serigne Touba rek laa koy liggéeyal te maa ngi yéen rek ñoo ko bokk liggéey bii ci sant Serigne Touba yii ci la bokk sëñ Cheikh man nag sama xol bi sedd na bu baax a baax ndax man de duma ab dof te duma baadoo la ab baadoo la loo ko jox ci àdduna ci teraanga rek day jàpp ne teraanga ji yeewaloo ab dof nag loo ko jox danaan ñii kat waroon nañ maa jox lu ëpp loolu ndax diw sàngam nii laa toll wallaahi asim bu du woon a liggéey bii may liggéey du ma taxaw fenn naa leen Serigne Touba sama maam ndax Serigne Touba amul taalibe képp Serigne Touba taalibe rek la am lu waaye jaay ci àdduna lu dul ak taalibe da nga gis saay bu la ko ëpp téeméeri junni yoon taxaw fee di tuub kon lépp lu ma am ci àdduna lii moo ma ko gënal ma bëgg ku yaakaar Serigne Touba te man cee jàpp góor ñi ak jigéen ñëpp ngeen jàpp ji sëñ Cheikh lii rek laa doon wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh